أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا جملة قد سلت بدلالهم ما لم يكن ولد له والد يا جملة قد سلت بدلالهم ما لم يكن ولد له والد هذا جمالي نادخين بأنني عبد الإله وإنني لمجاهد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين نبراس الورى أشرف المرسلين محمد خير العالمين. barke borom Tuubaa. mbokki julli yi seetaan seen télévision Al Mouridiyyah ñoo ngi leen di ziar di dellusiwaat ak yéen ci seen émission bi ñuy wax xasida de la semaine, muy xasida gi ñu tànn ci ay bés gi. tey jii nag ñoo ngi fii ci Madiyana ci kër Serigne Abdoul Ahad Chouaïbou di fi dalal Serigne Saliou moom sëñ Abdoul Ahad moom sëñ Chouaïbou di itam sët ci sëñ Amsatu Jaxate nekkoon Touba Xelkom ci daare Serigne Saliou Mbacké. ñiro waxtaan ci xasida gu ñuy wax yaa jumlatan xat sallasu bi dalalihim. kon Serigne bi ñu bàyyi la nga nuyoo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزة الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون والصلاة والسلام على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه سير الرضوان والتمكين ورضي الله عن شيخنا ووسيلتنا الشيخ أحمد الخديم عليه أكبر رضوان من الله تعالى الباقي الخديم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نوي نيو سونو كليفة ñun mboolem taalibe yëpp di Mawlana Cheikh Sidi Muxtaar di ñaan suñu borom may ko fan gudd lool ak wér di teg ci nuyu boobu kilifa atub kër Cheikh Chouaïbou di Cheikh Ahmadou Mbacké ibn Cheikh Chouaïbou di nuyu sëriñ bi nga xam ne moom nga ñëw ci ëttam bii di nuyu mboolem waa kër jëpp ak mboolem jullit yëpp ak taalibe yëpp. jërëjëf Serigne Saliou. kon yaakaar naa ne laaj bi ñuy jëkk a laaj sëñ bi dafa jëm ci xasida gi ñuy wax yaa jumlatan, maanaam buñ ko mënoon a wax carte d'identité xasida gi dañ naan nan la tëddee, muy bahru bi ak bayit yi ak façon xibra façon xereñ bi ci sëñ bi jëfandikoo. dafa mel ne xasida dafa bàyyi ay wàll yum jëm. am na xasida yoo xam ne sëñ bi daf ko def muy madhu, am yoo xam ne daf ko def muy salaatu. yooyu moom lay junj ci bax jëm naan min rajabin ila intihaa sil hijja lahu alayya salaatul hujja. rajab ba ci sil hijja yëpp daf koy julli. la ci des mooy yi mi def am daax. am na xasida yoo xam ne moom jëmul ci madhu jëmul ci salaatu, waaye dafa am lu ko tax a jóg lu mel ne xasida gi ni mu tëddee. waaye ba ñëw ci loolu xasida gi sëñ bi daf ci tontu. xasida gi sëñ bi moo ngi ko def ci baxarul kaamil. baxar yi dafa am ay xeeti baxar yu bare bare. sëñ bi li mu taalif li ëpp rajas la, waaye dañ jàpp ne baxar bi kaamil la. ñu wax kaamil bi mooy lan ak li sëñ bi fayal ci baxaru boobu. kaamil moo tëggoo mutafailun loolu mooy li cosaan ci baxu rajas. waaye fii sëñ bi daf see jëfandikoo li ñuy wax idmaar mooy jus ubi xaaju ñaareel ba ñu am ci loo xam ne da nga ko sukkoon te xaaju ñaareel bi ci baari ci baxaru bi mooy taagi. ndax boo ne yaa jumlatan mooy mutfailun xadd sallasu muy mutfailun bidalaalihim
mutafaa'ilun nga xam ne da nga koo maas man lam yakun mutafaa'ilun waladun lahu mutafaa'ilun aw waalidu mutafaa'ilun kon loolu mooy baxaru bi sëñ bi tënkee xasida gi kon du rajas waaye kon baxaru kaamil la noonu la sëñ bi dafa xasida gi nag bayit yi moo ngi toll ci juróom fukki bayit am na xasida yoo xam ne suñ da ngay gis ñu ne la sëñ ginnaaw da ci yokkoon bayit wii mbaa yoo xam ne da ko cee génne waaye bii gisaguñ ci foo xam ne dañuy wax bayit yoo xam ne da ko cee yokk waaye li ñu gisaguñ ci bayit yi xasida gi juróom fukki bayit la wax jiit lépp dafa am solo balaax bu am solo moo ci nekk kon xasida kon baxaru bi kaamil la ni ma ko waxee woon léegi leeral ko bayit ci li mu bayit tamit juróom fukki bayit la. jërëjëf Serigne Saliou kon laaj biñ ciy tegaat muy ñaareelu laaj bi dafay jëm ci maanaam buñ mënoon a xam taarixu xasida gi maanaam kañ la woon buñ mënee xam itam fan la woon buñ mënee xam itam ci ban circonstance ci ban xaala la ko fekk ba tax mu bind xasida googu ñu détaillé ñu ko carrément. dafa mel ne li wér ba wër mooy man sama wàllu bopp xam naa ay kilifa yoo xam ne ñu xam lañ ci yoon wi suñu laata suñu abi Cheikh Abi ku ne xam na ko ni ma ko xamee la ko xam ne xam nañ kilifa yoo xam ne ñoom gis ko leen ci yoon wi ñoom jàpp nañ ne xasida moom suñu moo ngi ko defee ci géej gi ba jàpp na sax mu ngi ko defee sax ci mujj géej gi loolu kilifa yi bare lañ ci xam ñoo xam loolu lañ jàpp te ñoom ñooy suñu kilifa ci yoon wi am na ñoo xam ne it ci yoon wi ñu xam lañ ñoom lañ jàpp mooy xasida gi suñ maa ngi ko defee ci jéeri ji mooy bam bi ñaar bi ñibbisee ba ñëw Daarul Manaan tey loolu it siiw na ginnaaw loolu am na ci nag kon ban xalaaxa la am ak géej gi bu see baax dana gën a leer ñu xam ne sëñ bi kon tukki bi mu amee nga xam moom génn nañ ko ci réew mi ba mu ñibbisi bi mu ñibbisee jaar ci barab yi mu jaar yëpp daar sunu si dafa fa def ba accès Daaru Salaam ci Maam Seex Anta jamono yooyu tubaab yi gis gi ñuy gis sëñ bi ni ko taalibe yi di siyaaree dugg ba génn yi bari lool bi leen xasee am rek ci waxtu woowu ñoo ngi bàyyi xel ne jort na jihaad dana am sëñ bi xelam dana nekk ci jihaad ànd ak ñoom loolu dañul ñu ko jartu ba ni mu ñëwee Daaru Manaan ba li nga xamante ne sancub Daaru Manaan bi si maam Cerno defaroon muy kër gi bi ñu ko yeesalee ba war indi bagage yi ca la kenn gis tànki lal yi ak yére yi bagage yi ñu war a indi ci kër gi jàpp ne sëñ bi day li ay nganaal yoo xam ne daf koo jël ngir bëgg a dal ci kaw tubaab bi bi nga xam ne bi loolu àggee ca mbaaxaan dëmm gëri moom wax ko mbaaxaan yi ko nga xam ne fi ñu daar sëñ ci yu bëree bëri ci waxtu mbaaxaan daf koo wax tubaab bi wax leen sëñ bi day dafa bëgg a jihaat ak yéen ngir contre tubaab bi bi loo amee tubaab yi yëmuñ ci loolu waaye laataa xeex bi xew yónni nañ benn jaasuus en secret yoo xam ne dafa dem ngir bëgg a gis loolu kooku ñoo ngi koy wax Omar Niang mu ngi ñëw foofu ci Daaru Manaan ci weeru maayu ci 1903 mooy ci jamono bi suñu nekkee ba mu ñëwee dañ ko jox juróom-benn fukki dërëm xamal ko ne ko boo àggee da ngay wax ne da ngaa jébbalu ci sëñ bi fukki dërëm yi nga jox ko addiya te boobu xaalis amoon na solo lool boobu xaalis bi daa foor dafa bare ne ko da ngay jël yeneen juróom fukki yi nga sëddale ko magi taalibe yi ya fa nekk ngir léegi ngir bëgg ñu jël ko seen bopp ba soo fekkee jihaad ji ko tubaab dafa am ñoom ñu mën ko cee wax dara ak yi ngir bëgg a xamaale nga xam sëñ bi bu xelam nekkoon ci bëgg daal ci kaw tubaab bi ñoom bañ yëg la taalibe yi di am ci loolu Omar Niang loolu moo tax a jóg waaye naka la ñëw bi mu saare sëñ bi ba àggal jox ko hadiya ji sëñ bi hadiya ja daf koo jël jox ko fuqaraa yi ak miskin yi ci kanamam ba ma xam loolu nga xam sëñ bi war na ko ne ko hadiya ji nga indi italu ma maanaam muy li nga indi li nga ci alal ne ko yow Omar Niang na nga xam ne benn dërëm bu nit joxee te yàlla képp tax dërëm booba ko joxee da nga gis ak fayam ne ko nag Mahdi yu mi ñu wax jàpp ne moom dana ñëwaat ci jamono bu ñëwoon ci jamono di wute jihaad ja mu woote du ma ci ànd ak moom ndax su ma ci ànd ak moom dana am lu mu yàq ci li ma tax a jug ne ko man du ma rey sax jiit du ma rey jaan du ma rey dara luy noy
nga xam sëñ bi kon joxe na addiya jam joxe woon tontu koy li mu bëggoon a xam ci ba xam day jihaad wala jihaad ndax nee na ko mas bi sax bu ñëwoon di wuti jihaad ji mbaara wat ngir ci yàlla noonu duma ci ànd ak moom ne ko nag koo xam ne da ngaa ñëw fi ci ñun jébbalu ne da ngaa jébbalu te li yàlla diggale di foo ko li mu tere bàyyi woo ko toppoo yonent bi xamal ne yaa ngi ci fan weex tar loolu la ko ci ko tontu bi la amee nag ba nga xam ne mbaaxaan dem na it moom Omar Dieng moomu mbaaxaan it gëm lim jàppoon ak it lu ma ëmbal sëñ bi ci lu dul noona taxi mu soññaa tubaab yi bañ ñëw fekk ko nag Daaru Manaan googu ñu ngi ko fekk ci bisub àllarba di ñaari fan ci weeru Rabiul Awwal taloo ak sa sin bi loolu amee bi ñu ñëwee wax nañ ne boobu sëñ bi ñoo ngi ko fekk ci ak garab gu nekkoon ci bitti mooy ci ak garab gu mag waaye ba ñu ci loolu ñu leeral fi mu tàmbalee ndax booba kilifa tubaab yi booba moo ngi Ndar tudd Merlin dafa tëli garab mooy dafa bind woo ñi ko nekkal Jurbel njëriñ ne ko léegi da nga yaag ñi nga xam ne dañoo nekk sécurité ci nekk ci éqali wu njëriñ ci région njëriñ bi te booba dëkk yi ko wëran booba Laala ak Kayal ak Amen ñëwul ak Jaxaaw ñu gëstu loolu fekkee ba ñu gëstu loolu nag booba Buur Siin ma ngi foon Buur Siin sax du ko xam ne moom dañ naan da ko fekkoon a tax muy seere waaye da doon kenn ci kilifa yi ca la bokkoon bi ñu waree dem nag muy sëñ bi li ñu ko waxal ëngul jiital fa moom ñëw ci sëñ bi xamal ko li ñu nar a def ne ko dañoom attan nañoo ñëw dugg fi ay gànnaay ngir bëgg la ñu waxoon am ba fay wax dañu fa la fanaan am ñu ne sax dafay doom lay ba waaye am ñu wax ne moo ñëw bi mu demee ba saytu ko ba nga xam ne loolu amul dafa demaat moom fekk leen fa nekk ñëw ànd ak ñoom ñu xam ne ko kon loolu kon mooy njëlbeenu xisa bi njëlbeenu histoire Daaru Manaan bi la amee ci la mbaaxaan ñëw ànd ak ñi mu àndal ñëpp ci kilifa yooyu ci tubaab yi ak buur yooyu ñu ñëw nag fekk sëñ bi Daaru Manaan bi ñu ñëwee wax nañ ne mbaaxaan ma nga jaar ci buntu ginnaaw maanaam jëru sax ci buntu dafa ñëw rek doo sakkar yi rek ñu xaar dugg ci biir bi ñu jógee ceex bagage yi lépp sëñ bi moom moo ngi ci fi mu nekkoon ci bitti ci kar bu dëbb nga xam taalibe yi kenn ko ne la nga nekkoon da nga caa nekk kenn jëngalul dara kenn deful dara ci la sëñ bi defoon sax xës garab yi googu joxoon ko Mouhamad al Yaxuubi ab naar la woon ñoom ñu koy woowee Mouhamad Touba mu fa doon jàng ci loolu kon mooy histoire Daaru Manaan bi ñu ñëwee nag gisuñ dara ci loola xamuñ ca dara ñu ànd gàcce googu ñu am wax nañu nag jamono boobu ñi wax nañu ci jamono boobu la wax nañu ci sëñ bi defe ne xasida gi ci ñenn ñi nga xam ne dañoo jàpp ne xasida gi kon Daaru Manaan la waaye loolu da ci am solo mooy buñ jàngatee xasida gi rek la ci sëñ bi waxal boppam ak la mu jublu soit yàlla kon da nga leer jërëjëf Serigne Saliou yaakaar naa ne liñ bëggoon lépp ci ay jàngale ak lu leer am nañ ko ci kon li ci toppat rek mooy nga ñëwal ñu tuuti ci xasida gi ngir ñu mën cee xame ay buntu yu ñu amal njariñ. waaw xasida gi sëñ bi dafa ko tàmbalee ci yaa jumlatan xar zallasu bi dalaalihim ma lam yakun waladun lahu aw waajadu nga xam ne xasida googu bay doon ci njëkk a jàngate mooy sëñ bi tànki jom jumate yàlla ak tànki joo xam ne am na ko di wax ak yéefar yi di leen woote ñeen ñi nga xam ne dañu jàpp ne yàlla ñett la ndax ñoom dañuy wax ne Mariama yàlla la Isa yàlla la ak jëmmi yàlla ci boppam nga xam ne jàpp ne yàlla ko ñett yàlla la ñoom lay waxal foofu mel na sax yaa dañ ko wax ne wooyee lu sori waaye kon mel na ne kon ci balaax rek mel na ne ñoom tubaab bi donte moo ngi seen biir wala ñoo jege nañ moom sor nañ ko sor gi mooy lan dañoo sor ak moom pas-pas mu jëfandikoo foofu yaa lu wax lu am solo la muy wax ne yéen tubaab bi nga xam da ngeen jàpp na yàlla ñett la maa ngi ñëw woo ngeen wital yàlla bayit bi nag dana am solo lool ndax dana axartu moo nii naati xiina bi am na nii
xabdul ilaahi wa innani la mujaahidu yéen a génn ngeen ma te mooy génn gi nga wax le kon génn kon lu am la mooy yoonu géej gi génn gi da ngeen a wax ne man xabdullahi laa mooy da ngeen a wax ne man jaamu yàlla laa damay jaamu yàlla boo ne wa innani la mujaahidu ak wa annani la mujaahidu fekkente ne bu ñu xamee li suñu bind ndax boo nee wa innani la mujaahidu day doon waxi boppam yoo xam ne mubtada ak xabar day nga xam moo waxal boppam rek man damay jihaad te ku ne xam ne sëñ bi mu nekkee ci géej gi da doon jihaad ndax xas yi mën tëli foofa daa tubaab yi daa nañ ci am ay jafe-jafe ba tey boo ne wa annani la mujaahidu da nga bëgg wax ne kon génn gi li ko waral kon mooy dañoo wax ne damay jihaad dañoo wax ne damay taxawal ci kaw suuf jaamu yàlla kon loolu mooy li ñu mën a jàng kon ci bayt yooyu moo tax nag wa innani la mujaahidu ci nag moo tax ñu bari dañ jàpp ne dooru ma naan la te it dana ko nuru waaye li ma waxoon ci ginnaaw rek des ci mën a dogu ndax dafa am ñu wax li am ñu wax lii bu defee nag bu doon ci diine sax ci islam yi am ci fiqh ak mel yooyu amul solo ndax kenn ko da nga xam ne man maa ngi ànd ak ësëb waaye wala maa ngi ànd ak ibnu xaas ci caram wax waaye comme yoon wi sa tarixa bi ñun kenn ko ne ak fa nga féete ba waxee tudd ay tur du ko jaar waaye kenn xam ne daal ñiy déglu baaxoo wax te xam am na ñu wax géej gi am na ñu wax it dooru ma naan gi ba nag kenn ko ne da ngay xool la nga jàpp waaye man ki may wax rek mooy ki may wax la mooy ki nga xam ne dafa bëgg a xam rek ni xew-xew bi demee ak li ñu jàng ci xasida gi kooku mën a leer la sëñ bi jàll di wax ak ñoom ne leen wasanantum anna al madafa indana wal kullu minkum zu xilan wa yuxaasiru wa maqaalukum xaqun fa inni abduhu wa xadimu abdullahi wa huwa alxaamidu da ngeen a wax ne damay jihaad sëñ bi kon foofu dafa njëkk a saxal ne li ñu ko tumaal am na daa xul ñu ko wax ne neen na dëgg la waaye li ñu wax ne moom la jihaate ak moom li ñuy jihaate dafa bokkul da ngeen wax ne damay jihaat li ngeen wax dëgg la waaye ñoom jihaat lañ ci xamaan ñoom mooy yor ay fital yu mel ne yow yi di tirante loolu la ci ñoom mooy jihaat suñu ne li nga jàpp ne moom la jihaate du ma ko jihaate jàll nag di tudd la muy jihaate foofu li bëgg ñu bàyyi ko fi xel mooy dafa tudd baatub alhabdu tudd baatub alxadim ku ne xam na ne jamono sëñ bi la xewoon booba buur yi ñoo fi nekkoon ak tubaab yi bëgg yi fi ñëpp bëgg yàq pas-pas yi boobu ñoo fi newoon sëñ bi daan ne inni abdullahi wa xadimu rasulihi fa inni abduhu wa xadimu abdullahi kon boobaa kon ñoom buur yi lañ leen bëggoon mooy di not nit ñi nekk ci seenu kilifteef ñu dund ak ngóor tubaab yi bëgg def ñëpp bëgg yàq seen pas-pas sëñ bi ñëw moom dëggal baatam xaboodi yi ne moom li tax jóg mooy ñëpp maasee doon jaamu yàlla képp topp sunna liggéey la yonent bi loolu kon bokk na ci li mën a jàng kon ci barab boobu sëñ bi jàll te baatu xaddu boobu ñu taxaw ci bu baax ndax dafay lu am solo ndax fa am jaam ñoo xam suñu borom dafa leen a jaamoo wax ne ñoom samay jaam lañ nangu seenu jaam da nga dégg ci alxuraan maanaam la fa wajada abdan min ibadina da nga dégg maanaam innahu kaana abdan sakuran Ibnu Kasir day wax ne am na ñaari barab yu am solo yoo xam ne bi ci seen sens tollee li mu ko waaye mooy baatub xabdu subhaanallasi asre bi abdihi layla wa innahu lamma xaama abdullahi kon bi ko yénta bi ko yàlla yëgalee ba mu àgg fa gën a sore ci ma xaama abdullahi la ko fa wooye bi muy woote risaala bi muy taxaw li ko tax a jóg bi mu koy woote it baatu abdullahi la waxee ak moom kon baatu xabdu kon nga xam ne kon lu am solo la te sëñ bi kon li am solo mooy maqaamal xubudiyya maqaam mu rëy la boo xam ne ñi xam nañ ko loolu sëñ bi daf cee àgg foo xam ne kenn àggu fa moo tax baatu xabdu ak xadim bi ñi koy dégg dañ bàyyi xam ne maqaama mu am solo la moo tax sëñ bi ngeen dégg ci ay wax muy wax lu bari ne nasaaxani minal waral baaxal xadim xallamahum bi annani la abdul xadim
sahidallahu bi anni abdu lahu xadimun lin nabi wa yabdu kon baatul xaddu kon lu am solo la mu mel na it uslub bi suñ bi waxee nii xaw naa nuru uslubu alquran ndax alquran dafa waxee ne qaalatil yahudu yadullahi maxlulatun xullat aydihim wa luhinu bi maa xaalu bal yadaahu mabsuutataani dañuy wax ne yàlla kat ni muy séddalee wërsëg yi dafa mel ne ay loxo dañ koo téye duñ gëx mu yàlla ne leen déedéet seeni loxo kay lañ gëx waaye yàlla moom day joxe waaye la muy joxe daf koy joxe ci na nga ko soobe sëñ bi it bi muy wax ak ñoom dafa wax ak ñoom ne leen li ngeen wax amul waaye li am mooy lii mooy li ngeen wax ne damay jihaat waaye li ngeen wax dëgg waaye nag nii laa jihaate kon dafa saxal li ñu wax ci la cee dëgg la ci loolu mu weddi ko kon xasida kon ñu jàpp ne kon ba tey xasida kon weddi tuuma la ci li ñu wax ba noppi ne moom saxal moom li muy jihaate lépp rek bu ñu jàngee xasida gi dana lépp dana gën a laar mu wax ne moom li muy jihaate mooy inni ujahidu bil ulumi wa bit tuxa abdan xadiman wal muhayminu shahidu inni lahu abdun xadimun linnabi wa huwa almuqaddamu wa safi wa shahidu salla alayhi bi alihi wa sihaabihi bi salaamihi rabbun ilahun waxidu salla alayhi musalliman wa ahazani min qidlina iblisa wa huwa almaaridu wa aqaamani subhanahu bilmustafa fi ma bihi taatilmuna wa usaahidu wa bihi kafaani ahla kutbin xattaxaw wala kullu minhum bitanasuhi xaasidu sëñ bi dafa ko ubbi foofu ci wax leen ne yéen bu ngeen ne da ngeen jihaat yéen jihaat la ngeen ci xamaan ak li ma ci xam dafa bokkul man li may jihaatee mooy jihaatu nafsi la jihaat mooy sadal bakkanam moom ak bakkan yi muy taalib yi nga xam ne dañ ko topp wa yuzakkihim wa yuallimuhum al-kitaaba wal hikma tarbiya la woote te mooy yar nit ñi defar seen bakkan te mooy jihaatu nafs ak geneen jihaat gis mooy ak it tarbiya nit ñi ànd ak ñoom ci makaarim axlaax ak defar doomu aadama yi loolu jihaad jooju moom ci lay jihaad kon loolu maa ngi jubloo ci baatu xaddu bi mooy li ma wax léegi baatu xadim bi mooy loolu xadim bi mën nañu koo gis ne xidma bi moom mooy tagg gi mu tagg yonent sallam ak du julli ci moom ak liggéeyal gi muy liggéeyal julli ñi ak talibé yi loolu ciy firnde mooy li mu wax ne faraxtuhu bi xidmin la saaniya laha min xidmin la sarfaniya te loolu te mooy li ma waxoon léegi ci am daax yi ak salawaat yi loolu moom mooy xidma bi la ci topp kon mooy wa axrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma nañu xeetal ci ñu liggéey julli ñi te dina yërëm liggéey julli yërëm ne mooy lan mooy di leen teg ci yoonu islam tërbiye seen bakkan ba mu sell ak it nag ànd ñoom ci makaarim axlaax ak ci jikko yu rafet ak ci di leen dimbali sëñ bi yéen woo ci la jaar ak julli ñi ak talibé yi ba lif ñoom jihaat bi ñu jàpp ne moom lay jihaat loolu nag mel na ne wakki suñu tuwaay ñoom dégg nañu ko baax a baax ndax da ngeen dégg seetaat mu ne képp kuy dimbali julli di leen yërëm ñu ànd ak yow def ak yow loolu kon dafa mel ne da koo doon ci sëñ bi ak li sëñ bi sëñ waxoon dañu mën a teqale ko loolu ñoom wakki suñu tuwaay ñoom dañuy dund sëñ bi dañ koo xam kon xidma bi kon mooy liggéeyal sëñ bi liggéeyal yàlla ci lim diggée ne inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman ak wa innaka la ala xuluqin azimin ñaari aay yooyu ak wa in tuti'uhu tahtadu ñaari aay yooyu mooy yi nga xam ne ci la sëñ bi tënk liggéey bi mooy xasida salawaat yi ak am daax yi te mooy tàgg bi te loolu yàlla ko tàgg ndax moo ne wa in tuti'uhu tahtadu ak xasida yi mu tàgg yonent bi te mooy wa innaka la ala xuluqin azimin la ci topp nag ci liggéey bi kon mooy liggéeyal jullit ñi ak yërëm leen ak tërbiya gi sëñ bi man su may jihaad man loolu laa jihaade kon naa ngi jihaad kon ci ragal yàlla lay jihaate ak def xam-xam ci ñi ko nangul topp ko loolu nag bu mu ci wootee moo tax ñëpp topp ko nangul ko ba nga xam ne kenn ku ne ñoom ci ñun talibé yi ku ne may ëddna li biiram doo mën a woon sëñ bi ginnaaw te ab tubaab moom comme not boo saa ba mën a fipp da nga fipp te ñun kenn ci ñun bëgg a fipp loolu ma war tax nga gis yoon bi di ma tax ba léegi mu ñu doxee mbooloo di ci dugg mooy dafa yoonu jàng bi mu tëral mooy al jihaadu silmi moo ko may loolu léegi nag mu ne la muy tudd nag bagage yi muy jihaate loolu ak bu ñu noppee dañ ci wax loolu lañ ci mën a dégg nga dégg mu wax ne sayfi lasi yafritu la man zallasu tawxiduhu fawal ilahul waaxidu mu ne daanañ xaree ci jihaat ci jaasi mu ne man sama jaasi ji may jihaate nga xam ci laay doqee loo si yëfar yi mooy tawxid te lu fekkee ne jàpp ne suñu géej gi la ko defee wax naa léegi ne xës li géej gi xës li jihaat la woon ndax suñ bi wax na ne law annani lam atrukul kitaaba mu jihaat bi sawee xitaaba lamaata bi waaye kullu kaafiri nee na bàyyutoon xës li jihaat yi mboolem yëfar yëpp dañu mujj faatu ci mbas waaye mujj yërëm leen jéggal leen kon loolu kon wane ne kon loolu lu am la
moo tax mu ne kon maa ngi wéttale maa ngi doqee dagg loo su yëfar yi ci jël si tawhid mu yéene wax nag di ni muy dara ci seen kaw bañ xam ne ñoom moom yàlla képp la gis mu ne tabban li xawmin sallasu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw waajadu tuskare ak na ñenn tubaab yi nga xam ne dañuy jàpp ne yàlla ñett la di ko ñetteel te yàlla moom jurul kenn juru ko kon mu ngi dàq kon ñoom pas-pas bi ñu am moo koy dàq ngir saxaat tawhid bi am bëgg ñëpp am tawhid baw uffin li xawmin asraku wasukuruhum xulfun wa kullun jubbun wa mukaabiru loolu aw xas la bu ñu jëlee ci ñoom di ñoom tubaab yi nga xam ne dañoo ragal ba nga xam sax ni góor sax duñ ci dugg ñoom tubaab yi nga xam ne ay ragal la ñoo xam ne seen maanaam dara fit amuñu ko day wax ne ñu dala seen kaw ba nga xam ne ñoom yàlla képp la gis nihma allasi yaxsal ilaha muwaxidan wa yarumu ma yarda wa bisal jaahidu akrim bi rabbin lam yuwaqishum bi ma kasabu huna wa huwa saburul maajidu mu ne maa ngi tudd sell suñu borom mi nga xam ne suñu borom jàppewu leen seen ñaawte fi def ndax yàlla bu leen jàppoon seen ñaawte yi ñuy def adduna kon mën a tukki waaye yàlla il faut que ay turam as-sabuur kon yàlla kon mu ñëw ma leen seen biir ci sabar boobu ñu dëgg ci ni moom it ci la moo la jëfandikoo yi moom it ba muñ jànkonte yi muy jànkonte ak tubaab bi kon yàlla kon di as-sabuur ba tax li tubaab yi def gisu ko jàpp leen ci ba tax mu jàpp leen ko ba rey leen mbaa dara mbaa àgg leen waaye da leen yeex rek ndax yi mën xam dana ñëw sëñ bi it sabar boobu ci la dégg loolu ba tax mu mën a muñ li muy jànkonte ak ñoom mu ne na nii ma la si yaxsal ilaha muwaxidan wa yarumu ma yarda wa bisal jaahidu sëñ bi di soññee foofu ci mu ne ki nga xam ne dafa ragal yàlla wéetal ko day dana am lépp lu mu gëroon lu mu sàkku waaye ka weddi nag moom te tubaab bi ñoo weddi ñoom it kon ñu perte ñoo xam ne dañ gëmuñu ko am mu ñëw nag ci dudd nag jumtukaay jihaad yi muy jihaad nag wa madaafihi allaati biha anfil ida wa biha yufaariquni anidun rasidu zikrun hakimun uxkimat ayatuhu mimman yusaasihu maa yuridul maaridu mu ne man samay kënoo maanaam fital yi ma jëfandikoo ngi xeex ak noonu yi bu cay juutu mooy zikrun hakimun muy alquranul karim xam gi mu ko xam topp ndigal ba bàyyi tere yi sukkandiku ci alquran nee na loolu mooy li jumtukaay bi muy xeex ak ñoom ci alxuraan ci la ko tubaab bi ñoo nga xam ne ñoo dëng di teqale ko ñoom wa biha yu dem dimuli ala man axraju dunya uxra fa huwa rabbun maajiru mu ne nag ki alxuraan moom ci la suñu borom di alage fa dem di maalim rek ba mu jooju ci lay alage ñi nga xam ne ñoo sababoon génne gi ñu ko génne woon muy tubaab yooyu ci la lay alage adduna ak alaxira wa biha najaati min makaidihim maa wa biha layaali fi zalaami ukaabiru ci alxuraan ne ci la suñu borom musale ci pexe tubaab bi pexe noonu yi ban yooyu alxuraan jooju nga xam ne guddi moom lay dundale guddi gi ci ay naafil moo ko may loolu mu ne yan fil ida an allati la attaqi baradan bii fa huwa alxafiisu taaridu suñu borom moom nag nekkal na ko moom sëñ bi te musal na ko ci mbooleem ñi nga xam ne ñoo ko doon sonal te mooy tubaab bi suñu borom moom nag mu ne muy alxafiisu di attaaridu loolu ba ñu ko jàngal ci alxuraan dafa wax ne in yansurkumullahu fala xaaliba lakum wa in yaxsurkum fa man yansurkum min ba'dihi wa ala llahi falyatawakkalil mu'minuun suñu borom bu leen dimbalee du ngeen soxlaa ndimbalu kenn kon suñu borom mi nga xam ne lu tudd ci dara di taaridu mooy ki nga xam ne moo ko dàqal tubaab yooyu waaye la ko may kon mooy xuwa imaaniya ak tawakkul gi am ci yàlla nga xam mooy ci lañ mën a xamee ab muumin ñaari suñu bi daf koo am bas nga doon dëgg ci ak baaxam fegal ko mboolem ni tubaab yi doon fexe mu ne xat saanani dunya wa uxra aminan wa yaquudu li maa xablu minhu uraawidu suñu borom ñagal na ko adduna ak alaxira tey jox na ko lépp lu mu sàkk léegi nag bu ñu tuddee yi nag mu ne in kaana lil a'daai aslihatun biha xiifu fa aslihati tihi mu ne noonu fekkete ne am nañu ay ngànnaay yoo xam ne ñoom ci lañ sukkandiku bay tax ñi not ku ñu not man samay ngànnaay kon mooy yii ma tudd te it na ci ngànnaay yooyu ci la jaare mu ne nag ci ngànnaay yooyu nag ci la ubbi ay faariquni saraarun sallasu wa tanaasaxun ko min wa asidu ci ngànnaay yooyu ci la suñu borom fegale mboolem tubaab yi nga xam ne dañuy ñett ñi sal yàlla ak iñaan ubbi kaw ne rabbi lii akoon muwaxidan man la bi ko lu waajur yàlla nekkal na ko nekkal koo xam ne nag ku mu doon jàmm bu wéetal yàlla kon loolu kon mooy li sëñ bi tudd ci xasida gi wàññi na ci noonu lay jihaate waaye nag daf ko tëjee nag ñaan te ñaan di lu am solo te mooy li ma waxoon ci mujj ko xasida ba ne sa jàmm bu ko gërëmee su ko ñaanee daf koy may su musloo musal ko alxuraan dafay wax ne mina naasi man ya'budu allaha ala arfin fa in asaabahu xayrun natma'inna bihi wa in asaabahu fitnatun inqalaba ala xalawatihi
te am jaam ñun ñoo xam ne dañuy jaamu yàlla ci bu xéwal ñëwee rek ñu jàpp ne loolu rek mooy sax ba dayoo loolu bu fi mu ñëwee ñoon yàlla ginnaaw suñ bi moom naka jeex muy neex muy naqare dafa sax ci yàlla moo diggal li yente wax ci hadis ne taarraf ilallahi fi sidda yaarifka fi raxaay do mu nga doon xam ne hadis xam ne xam xabaas boobu ci la nekk yàlla da nga koy xam ci bi jafe-jafe ameegul di ko jaamu di ko ñaan saa bu jafe-jafe ne kët na jon nag saa boo ko woy muy la sëñ bi loolu daf ko dund ab di mën a ngànda yoo tax mu ñaan yi ak ni ma wax ci hadis boobu ba suñu borom dimbali ko nag te ñaan ko ne xam ne am na mooy li ko tëjee nii kulli ma faqa sunan takarruman waqini lasi fihi bala wasadaidu wal tuxini dunia oxra yaa ali yaa man lahu minni tajiu xasaidu yaa xayra moxnin bilikitaabi hadaytani wa bi sunnatil maahi lasi huwa hamidu lishat bi zukurin sabadan laka ma ridan wa ilayya minka taraifun wa faraidu ya rabbi suqli sarwadan fawqa lasi arju wa inni fi ma alli qaaxidu yaa xayra moxnin astagiisu bi fadlihi yaa man lahu minni hunaka masajidu li ajli nasra allasi arju huna xata yulaasimani hunalika sajidu li ajlan nasran asisan hahuna xata yufaariqani kafurun jahidu wa adim salataka bisalaami ala nabi fi alihi wa sahbihi ya waxidu kon loolu sami ci ay ñaan ñu gis ne kon ni ko suñu borom nangule وإلي منك ترايف الفرائد يا رب سولي سرمدا فوق الذي هرجو وإني في محالي قائد. jërëjëf Serigne Saliou kon yaakaar naa ne ñun ñëpp soññaat nga ñu bàyyi la nga tàggu almouride. kon léegi li ñu tàggoo rek mooy wàññi ne kon sëñ bi kon leeral na kon xasida gi waxin moom fi mu nekk mooy naka jàkk rek jàmm képp lay woote te bu fekkee dana jihaat waaye li ma waxoon léegi cëlee jihaat xasida gi it ñi wax ne géej gi la ñuy du géej gi waaye loolu kenn ko na ngay xool la doy rek nga jàpp ci loolu waaye li mu bëgg wax ci xasida gi moom leer na kon ñun lay xasida gi lañ ci jàppee ñun mooy nañ sax ci sëñ bi moom moo xam diine moo xam sunna moom xam li muy xam sax kawe na lu ñu jàng dama fi jàng ñëpp jàng xam lépp kon ñun li ma bëgg ñëpp tënku rek mooy sëñ bi ñu xam am njàngaleem loolu ma jàng ci xasida gi ginnaaw sëñ bi moom lépp mu daf ko wér ci alxuraan ak sunna ak li islam jàngale doole identité bi ñun li ma bëgg ñu jàng ci xasida gi mooy nañ bennoo fu waaye nekk di ëppale bi nga xool suñu bëgg saa su ne nga cay xëy ginnaaw sëñ bi dafa wax ne ci moom ci jàmm la nekk wax woote ak jaadu zëlmi foo nekk nga nekk fa ci jàmm ak ci ak njub ëmmal ñëpp jàmm ñu bañ gis benn taalibe muy def lu dul noona ñu jàpp ne taalibe yi ni lañ mel ndax sëñ moom léppam jàmm la kon loolu mooy li mën a jàpp ci xasida gi di ñaan nag suñu borom gën a fi yàggal bu baax suñu kilifa yi fi nekk suñu Sidi Muxtaar ak Cheikh Ahmadou Mbacké Cheikh Souhaïbou ak sëñ bi ngeen dal ci kanam Cheikh Abdoulaye suñu borom nekk fan gudd ak wér di leen sant baax yéen Hizbut Tarqiyyah yéen almouridiya ci ni ngeen taxawee ndax sëñ bi dafa doon yente bi ci lépp ba tax nga xam da ngay dégg ñu ñaan la alkutubu sitta mooy ñi nga xam ne dañuy saytu hadis te mooy da ngay dégg ñaan Tirmisi Ibnul Majah di tudd Bukhari di tudd Muslim di tudd Ibnu Daawud kon ñooñu mooy ñi alkutubu sitta nga xam ne ñu bari ci hadis yi ñoo koy saytu kon yéen seen liggéey bi ngay liggéey ni ngeen xam ne sëñ bi ngeen ci liggéeyal ba tax ñoom jamono bu bi li amoon dañuy wut di ko enregistré kon suñu tubaab moom leen mbiram yaatu suñu borom gën ko dimbali baax ba lépp am kon nañ jàpp ne mboolem képp koo xam ne am na lu mu xam lu ab ci yéen lu wér ngeen sàkk ko ci moom loolu liggéey sëñ bi la na nga xam ne noonu la ñoom Buxaari ak Muslim daan gëstatu wér di ko denc tey jii kon ñoo ngi ñaan liggéey bu suñu borom nanga ko baax gërëm ko te liggéey bii bokk ci liggéeyam gën a nangu ci liggéey suñu tubaab jërë ngeen jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërëjëf Serigne Touba kon mbokk yi nga xam ne yéen a doon seetaan seen émission xasida de la semaine ñu fàttaliwaat leen ne ñi ngi woon fii ci Madiana ci kër Serigne Abdou Lahad moom Serigne Souhaïbou kiñ fi doon dalal tey ci yaa jumlatan xat sallasu di Serigne Saliou moom Serigne Abdou Lahad moom Serigne Souhaïbou di sët ci Serigne Amsatou Diakhaté nekkoon itam Touba Xelkom ca daara Serigne Saliou Mbacké kon yàlla nañ Serigne Touba dimbali ñu ñëpp ko وادن صلاتك في صلاة على النبي في آله وصحبه يا والد
واجب صلاتك من صلاة